tey RTS ki ñu dénk bopp bi maanaam moom lañ fi jàppoon ci conduite en état d'ivresse c'est-à-dire vous voyez maanaam marche maanaam fi image yu RTS fi mu toll maanaam RTS ni ñu amoon rigueur ci comportement ba dàq ay nit ci marche bu ñu relever parce que chemise bi dañ ko war a boutonner takk cravate bi correctement exigence boobu amoon RTS pas se permettre de prendre une personne boo xam ne dañ koo jàpp en état d'ivresse ci lu yàggul dara 2020 la février 2020 ñu jàpp ko ci loolu tey moom la gouvernement bi ñëw nañu dañuy indi rupture gouvernement bi ñëw ne dañuy jox lu bees loo xam ne daawul am Sénégal muy parparloo ay parparloo moom lañ ñëw léegi nag ñu ñëw ci appel à candidature gis nga waxee ak VAR c'est-à-dire ñoom seen VAR dafa baax mais malheureusement nee naa ñi ñu ko séqaloon waa APR ñoo cuune ñoom seen VAR tout le temps day nekk en panne loolooy différence su ñaari parti mooy waa APR dañoo cuune ba seen VAR tout le temps day nekk en panne ñoom seen VAR dafa baax ñoom mën nañ tout le temps di VAR nit ñi mais kenn du leen VAR liñ fi wax barki Dembo Ndiaye yàggul ci poste yi dañuy def nii dañ ciy def rigueur sélection bi nii lay demee patati patata kan moo fi yëg appel à candidat kan ak kan la woon sélection bi nan la demee critères yi lan ak lan la woon bu weesoo parparloo ñi ñoo àndoon ak ñun doon sol Naby Vision amul leneen et pour la RTS bettu ma parce que ñëpp xam nañ Dakar Matin wax dëgg yàlla xanaa ci diggante bi ñu gaantu coppi ko ak ay preuve ak firnde yu wóor que ne Ousmane Sonko moo ko moom jël ko dénk ko kon say suñ ko dénkee RTS du surprise bu mag mais jàppoon nañ ne jomb nañ loolu ak li ñu waxanteeg sénégalais yépp jël lu toll ni RTS di ko dénk Pape Alé Niang du xam-xamu journalisme bi la ñuy werante mais est-ce que administrativement il fait le poids c'était un très grand journaliste kenn werantewul loolu jusqu'à ce que l'événement Pastef xew buñ ñu fi génneel nag seen tontu boobu mooy kon dafa yàgg far xanaa dafa faraloon APR non daf fi nekkoon pour l'opposition noonu la daan doxee jàkkaarloo ak li nga xam ne moom mooy état Sénégal di def ay révélations mais avec l'avènement Pastef daf fee nekkaloon Pastef nekkulu fi woon opposition bi. patriotes yi ñun ñooy majoritaire ci réew mi nomination Pape Alé Niang beeg ñi ñu nommé démb ñi ci kontaan ñoo ëpp ñi ci kontaan ñi ci bég ñoo ëpp ñi ci bégul ñi bañoon ñooy bañ ba léegi ñu doon waxoo ci ñaaw ñooy waxoo ci ñaaw ba léegi gis naa léegi Ameth Ndoye mu ni partage du gâteau la fi gis mais gisu fi rupture gis fi nangam ak si nangam partage du gâteau mais dénkaane ko wóolu Fadilou Keita moom la ñu wóolu fële Ousmane Sonko ak président Diomaye moom la ñu wóolu foofu noonu moom la ñu fay yóbbu fa la doon liggéeyee am na fa xam-xam CDC la nekkoon Fadilou Keita ñu bëri xamuñu loolu te bi ñu ko tëjee kaso dañoo bloqué woon ay salaire am dañoo bloqué woon salaire am ba boobu ba léegi donc DGM bi bloqué woon salaire am moom lay ñëw defanteel passation de service moom la Ousmane Sonko ak président Diomaye wóolu foofu moom la ñu fay yóbbu Pape Alé Niang ñun patriotes yi ak ñi ëpp ci sénégalais yi votel président Diomaye ñoom lu ñu def neex nañu Pape Alé lañ fa yóbbu Pape Alé moo fay nekk Pape Alé xeex na ci démocratie Pape Alé dafa xeexal Macky Sall te àndut ak moom de mais xeex démocratie ak injustice dafa xeexal Macky Sall ba bi ñu falee Macky Sall mu nekk président jour ba Pape Alé da doon jooy ci plateau bi ndax lan Sénégal moo ko ñor bokk ci assise nationale lépp luy combat démocratique bu am ci réew mi Pape Alé ñaar ko xeex Sénégal dafa bëri ay complexé mu naan nomination Pape Alé bi ni mi ngi dagg seen xol mais Pape Alé kenn la ko xam dafa am conviction am gëm-gëm musul nangu nekk fu ñu koy noote te lay gën a rëy ci réew mi taxaw na fa liggéey na fa mais kenn musu koo noot bu ñu ba xam ne moom mii ay kuy mun ñoo bokk mbalka ñii àttoonuñ ko ci la demee ubbi Dakar Matin nekkal boppam di liggéey ba yàlla def te muy ñefe di xeex ba nekk RTS ay nit a fa nekk ka fa jóge lan la def RTS ka jóge RTS lan la def RTS ka jóge RTS mais RTS sénégalais yi seetaanatuñ ko RTS man mii sama page bi moo ëppoon ay vues RTS benn sénégalais à part match Sénégal kenn seetaanatu RTS lan moo fa am DG boo xamante ni émission day daw direct mu woote téléphone wax lu ko neex DG boo xam ne anniversaire am dañuy dagg journal di ko souhaiter joyeux anniversaire DG boo xam te ne dañuy waxtaan gars yi def ay débat mu woote en direct dagg seen débat DG boo xam te ne RTS mosul am débat bu ñu invité opposant ñi ñu invité ñëpp waa nguur gi la RTS ban liggéey moo fa am bu extraordinaire ban RTS ay rëmu kese la boo waxee lu jëm ci Ousmane Sonko ñu dagg seen salaire dàq la mettre au frigo RTS ñëpp ngi kaas ñëpp ngi kaas ay problème kese la fa Pape Alé Niang nar a fekk te boo fekkee ay nit ñu baax ñoo xam te ne ay borom xam-xam lañ dina liggéey ak ñoom ci yoon ci démocratie te dara du yëngu bàyyi leen seen caaxaan ak complexe fi mu toll nii buñ jékki-jékkoon ni un sénégalais bu jàngee fii nangam fii la jàngee nangam moom lañ jox RTS jarul muy am jaar-jaar rek ils vont accepter mais c'est juste Pape Alé yàgg nañ ko dégg mu yàgg xeex Sénégal yàgg liggéey bokk parmi les meilleurs journalistes de ce pays donc siisu bi dafa war a jeex nekk leen ñi doon bañ ba léegi ñooy bañ ñi nga xam te ne suñu noonu démb yi ba léegi ñoo nekk di wax di siisu mais nañu xam ne ñoom dañu minorité ñun ñooy majorité ci dëkk bi te ñii fi nekk ni lu ñu def rek neex nañu
te xam nañ ni lu baax rek lañ. ok salaamaaleykum wa rahmatullah encore ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp bu baax a baax di leen siyaar donc dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne en fait moom mooy kii di journaliste bi nekk Seneweb xaw ma journaliste la xaw ma animateur la bu nekk si kii bi di wax ay wax yoo xam ne en fait amul bopp amul genn. Naby Vision sëñ bi boo génnee wax ci dara ci Ousmane Sonko wala nga génn wax dara ci patriote yi yaa ngi dégg est-ce que mu am sens mu ñàkk bañ a am sens tey jii na nga xam li ngay wax. waaye boo waxee loo xam ne en fait ci daf ñoo dafa ñu manqué respect ki nga xam ne en fait moom mooy suñu leader ñun ñëpp da doon génn wax xam nga xëy na man maa gën a tuuti sax ci ñuy wax mais sëñ bi ñun procureur boo xam ne amaana génn na àdduna ñun ñëpp ñu nga dégg ci ay nit nga ne nit ñi dañu am ñuy fecc ak ñuy kii amul benn problème souvent loolu day arrivé ci àdduna. waaw le malheur des uns fait le bonheur des autres comme le bonheur des autres fait le malheur des autres comme ni ñu koy waxee voilà loolu day am xam nga waaye bul fàtte ni en fait benn bakkanu procureur boobu noonu da ngay xool ñaata bakkan ñoom ñoo fi génn tey jii ci 2021 wala bakkanu procureur boobu noonu dafa gën bakkan yi nga xam tey jii ñoom ñoo fi génn àdduna non pas du tout donc que am nañu attitude bu ñu fonctionner bu ñu doxalee kooku ñoom la engagé mais. L'ensemble quand même des personnes yi nga xam tey jii Pastef la ñu nekk en fait man je pense pas que ni en fait mel nañu noonu beneen bi ci des moom mooy en fait fii bu fi amee kenn ku fi tëj gémminam yow mi yaa war a tëj sa gémmin xam nga voilà bu fekkee ne am na kenn ku fi war a tëj gémminam rek yow yaa war a tëj gémminam patriote duñ sa morom Ousmane Sonko du sa morom ñun mosuñu manqué respect benn kilifa diine bul da ngay jaawale nag waa Pastef ak ñi nga xam ne en fait ñoom ñooy certaines personnes yi nga xam ci réseaux sociaux la ñu nekk di bañ ko laal Ousmane Sonko wala bañ ko laal tey ji waa Pastef ak yooyu mais Pastef politique am façon de ak projet am loolu lépp laalul sëriñ laalul institution laalul dara donc kon nit ña nga xam tey ji ñoom ñooy nekk di saaga ay kilifa diine wala ñu am ñuy saaga ay procureur wala leneen ak leneen da ngay dem ci nit ñooñu noonu nga interpeller leen directement mais c'est pas Pastef donc kon bu fekkee ne dafa am kuy tëj gémmiñam kon tey ji yow yaa war a tëj sa gémmiñ voilà donc te nga jéem a essayer prendre exemple quand même ci Mouhamed Diallo ak son collègue là bi nga xam ne en fait ñoom ñooy def ay émissions yi intéressant nga jéem a def émissions yu mel noonu wala nga jéem a xool nooy def tey jii pour mën a xool kii ak ñooñu mais li ñu gis yow moom mooy bon après ça surprend personne puisque émissions yi nga xam tey ñoo la jox ay émissions divertissement la ngay invité ay nit ñoo xam ne kenn xamul ay façon nit ñan lañ. alors beneen bi si des mooy ñun waa Pastef du ñu nangu en fait am na loo xam ne duñ ko nangu gën a réewande boobu ngay wax noonu réewuñu waaye boo ñu ko jaayee tamit dina la ko jënd xam nga yow loo ñu mën a jaay rek ñun mën nañ koo jënd xam nga mën nga far nag fi nga faral waa APR ak yooyu noonu xëy na peut-être le fait que ñu am pouvoir bi xëy na neexu la ak yooyu noonu ñun pouvoir bi bu ñu ko joteeg léegi ça fait juste 23 jours matagul fenn kon xaar leen ci ñun liggéey dinañ liggéey bu soobee yàlla incha allah amul benn problème xam nga ñun ñii ti tamit ay patriotes tamit aussi tamit ñun yaakaaruñu sax ci projet bi wala leneen ak leneen ñun fi ñu nekk tey ji dañoo yàgg nekk di ci liggéey tey ñun ñu doon dooleel li nga xam ne en fait moom mooy projet bi xam nga dañuy xëy suba di liggéey yi waaw fi ñu nekk ni dañuy nekk suñu biir oto tey ji gis nga foog ñu fekk suñu oto lañ nekk dem di liggéey xam nga di jéem a essayer di jéem a daan doole tey ji pour bañ a laaj lenn doomu aadama wala ay gouvernement wala leneen ak leneen donc loolu moom mooy li nga xam ne en fait moom moo am beneen chose bi ci des moom mooy yaa ngi wax affaire institution yooyu ngay wax ne ñu mus ñu saaga institution yi mus ñu leen saaga li tax ma wax la loolu moom mooy en fait nit ñi fi nekkoon politique bi nga xam tey jii moom lañ doon mëne ñun politique boobu lañ doon combattre bu fekkee nag da nga yaakaar ne en fait nag Pastef dafa xeex ba agsi fii nii ci ñàkk fayda ba gañee réew mi ci ñàkk fayda kon yow en fait bay boo nga dem xoolaat sa bopp nga dem jàngiwaat ñu gis ñun bi ñuy xeex dañoo am loo xam dañ koo gëmoon ñu nekkoon nag suñu ay adversaires yi nga xam tey ñoom lañ amoon tey jii ñooñu nekkoon ay nit ñoo xam ne ay nit ñu impitoyable lañ tey jii lu nekk ñu wan ñu ko lu nekk ñu teg ñu ko ñu nekk ci xeex di xeex ak ñoom tey jii ba jël réew mi gis nga réew mi bu fekkoon tey jii ñun suñu projet ci ay caaxaan lañ ko sumboon dama ne la ñun fii duñ fi agsi kon da ngeen ñu bàyyi ñu liggéey de billaahi wallaahi da ngeen ñu bàyyi ñu liggéey te gis nga yow ak sa genre gii nii lépp loo xam ne en fait ngeen ko wax xam ngeen ci télé ngeen di nekk ñun suñu télé mi ngi ci suñu poche à chaque fois buñ nañu jël gaare suñu oto taxaw fenn rek gaare suñu oto rek daal di jël nag benn 2 minutes wala benn 3 minutes pour mën leen cee tontu ñun te loolu noonu duñ fi jeex xam nga patriote yi nag. Naby Vision. koo ci laal benn boo ci laal
laal nga téeméeri patriote xam nga laal nga téeméeri patriote voilà te nag ñun réewuñu bu ñu réewoon tey jii ay saaga ndey ngay dégg fii nii wala ay yeneen ak yeneen te am na ñoo xam ne sax xam naa ne peut-être que dana la préparer yu mel noonu xam nga waaye la majeure partie des patriotes ñun réewuñu kii wàllu parce que li ñuy wax ak yow nii dañuy wax ak yow rek ci njëkk ak teraanga bu fekkee ni am na leneen ay yenn wax yoo xam tey ji da ngay toog di ko wax nga xoolaat bu baax li ngay wax parce que lii lépp loo fi wax dinañ la génn tontu la amuñu ay nekk fii naan ay ñoom moom ci police ak la ñuy dem ak ay dañ lay topp fii ak yooyu noonu non xam nga du ñu yóbbu fii kenn police du ñu yóbbu fii kenn fenn xam nga da ngeen di génn wax loo xam ne en fait arrangé wu ñu génn défendre loolu ngeen di wax. ñu défendre ñun suñu bopp laay wax xam nga voilà war ni leen carrément li ngeen wax tegu leen ko fii da ngeen di fen lii moom mooy li nga xam ne en fait moom moo am xam nga voilà donc man dugguma ci gaamu tontu ak yooyu noonu mais am na yenn vidéo yoo xam ne man bu ma gisee mu heurté man sama sensibilité en fait damay génn wax ko lii moom mooy li nga xam ne en fait moom moo am ñu ngi leen sant ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm defal leen xéewal merci. Enfin Pape Alé Niang directeur RTS alhamdulilah suñu rêve yàlla réalisé na ko yàgg nañoo ñaan yàlla Pape Alé Niang nekk directeur RTS ñu sant yàlla ba mu tàggaleeg Racine Talla borom boobu dijj bu pata bu taaju boobu di ma sax table dressé di sant suñu président Sonko ak président Diomaye ñi nga xam te ne dañuy déggu seen askan dañuy dégg fan yi yëpp ñu ngi topp naan Pape Alé Niang lañu bëgg enfin réalisé nañ ko alhamdulilah Pape Alé yàlla na la yéen bi oyof si sa bopp bi te nga muurloo ko te mu jik la te nga ñëw fii nag ma wax la lu nekk biir RTS Pape Alé man de bàyyi woon naa RTS depuis 92 te bari naa ci ay morom ndax RTS télé la boo xamante ne lu jeunesse sam bëgg du ko teg lu paayu màgget ci bëgg rek lay teg RTS bu la yàlla dimbali ba nga yegg biir RTS la première chose booy def mooy dàqal directeur programme bi ndax daraay programme bu jot def ko biir RTS tey ma yëgale la xewoon biir RTS fan yee paase dama leen a bawoon waaye dama doon taal sama télé rek bés 1 bi rek fan ñoom ñu ñëw ndax dañoo bëgg 1 ak 2 chiffres yooyu sax boo ñëwee na nga ko changé ndax xaw ma lu ci jublu 1 ak 2 depuis 80 ba léegi boo bësee 1 def RTS boo bësee 2 def RTS lii daal lañ fi nekkee waaye de ba ma ko taalee mbaa Pape Alé yëg nga ni RTS dara changé wu fa Pape Alé Niang RTS ba léegi ñu ngi teg Lucky ba léegi ñu ngi teg D'Artagnan ba léegi ñu ngi teg Fantomas ba léegi ñu ngi teg film kabo yooyu di yéeg ci gorot yi montagne di tiire ay bal yéeg ci ay fas ba léegi ñu ngi koy teg nga ne détuwaay ba léegi ñu ngi teg ay tortu nim jaa dara changé wul RTS yàlla bu la fa mar di fekk guddi nga toog ne yow yaa da ngay seetaan ñu am audace naa dañ lay tegal ay théâtre nga yaakaar théâtre du lay tegal ñu lay tegal théâtre Reug-Reug ba jaan Marie Oupa Diam lii de lañ fa nekkee RTS fatt nañu amee nañu te amul suñu kersa balaa maa am lu ma naqareeti bu jeudi jotee ñu naa yooyu yaay dañ laa tegal ay conférence nag fu du conférence yu jinne RTS dina ko fa teg boo defu ndaa mu dem ba gën a jël seen conférence yooyu yaay ñëw tegal ñu ko ndax ñàkk programme bu samedi jotee ñu ne yooyu yaay dañ laa tegal la ay film Dallas Dynastie Santa Barbara ay Derrick yi lañ fay teg bu ngoon jotee bu guddi jotee ñu ne yooyu yaay dañoo tegal télé variété di ñu bëgg a rey Ami Collé Ami Mbeng Doudou Ndiaye Mbeng Alioune Kassé Fallou Dieng Ndeye Kassé fatt nañu kenn xamul lu ñuy seetaan bu dimanche jotee na la yàlla dimbali ba dimanche RTS bul ko seetaan man lu yàlla sàkk dimanche RTS laa ci gën a bañ dimanche RTS da ngay toog xëy 10 heures ñu tegal ay fas yu daw ba 1 heure di ay ñoom ma lawbeek ma sàmbaak ma dembaak ma lami nag yu kenn xamul jël turu nit ñi tuddee ko ay fas yi di daw 10 heures ba 1 heure te doo xam ko gañe nga ne déetatiwaay na la dimanche ngoon fekk 5 heures fekk la ñu ne dañ laa tegal làmb ya nag dégg ko rek xam nga maa nga Fatama moom lañ lay tegal ca làmb ja bu guddi jotee ñu bàyyi ba Sénégalais yëpp tëdd moom Racine Talla ci boppam dugg ci kër Sénégalais génne maamu jàmbur yëpp yóbbu leen RTS di leen defal bon vieux ton ne yooyu yaa da leen defal salsa payi di jëlanti seen bi di fecc salsa biir RTS lii moo am RTS moo tax bu la yàlla indi rafal général dàkkal ñëpp directeur programme baak ñoom ak ñu gàtt ñi ñu njool ñu njoola njool ñëpp rafal général dàkkal ñu génn RTS ndax fa la ñu nekk depuis des années ba léegi ku retraité dangaa dee amul retraité ñu jël RTS yëpp miine ko
loo ci xamul nag balaa nga am lu la naqari ba am loo naqari ñu ñàkk programme ba xam lu ñu war a def ñu tegal la Sadio Ndiaye simb lii de la RTS di liggéey man maa la ko wax yamuñu foofu de la ci yàlla xiiree nag ñu tegal ñu ay documentaire yoo xamante ne ni mën ngaa dem Thiès ba ñibbisi documentaire bi di daw doo mën a comprendre documentaire la wane ay gaynde yuy dàqante ay gaynde yuy xeex wala ñu yóbbu la yoo yaay ca biir digg géej ga neen dañ laa wan ay sirène ak ay feuilles garab yuy naaw ak ay jën yu lekkante ñun RTS ñun lan la ñu yabee depuis des années lii la ñuy dund moo tax boo ñëwee déglul askan bi li ñu bëgg di leen tegal ay novelas ki di leen tegal ay J Magique ak ay nii naa xale yooyu la ñuy bëgg mooy tax xale yi kenn du taxawaalu RTS bu mu amee ba léegi la taxawaalu am na xale seetaanatuñu télé lii man maa la ko jox comme conseil nga dàqale raafu jël patriote teg leen man mi maa ngi ñëw defar sama CV ndax dama faa bëgg place ci animation bi ndax président Sonko nee na lu ñëpp bokk ñëpp gis seen bopp te kat nag damaa gis sama bopp ci biir animation bi lii nag moom maa la ko wax secret la bu ko wax waa RTS yow boo demee bu leen laaj seen xalaat sax yow ñëw rek raafal leen ne leen ñeen ñëpp retraité ji leen RTS daal la ngi noonu dara jagu fa ay luskalaari taaki ay rosaaki yooyu lañ ñuy tegal ñun dañoo sonn kenn respecté wuñu